jëfe barke seen waxat xam naa balaa ñuy wàcce kàddu yi rek ñu fàttali jotaay bu am solo bi nga xam ni ku ne xam ne daal di mu ngi koy waajal muy jotaay Fulkul Masoun bi nga xam ne baaxoon nañ di ko amal si daara ji ku ne xam ne ni dimanche incha allah la war a doon boobu ba tey nag ñu ngi koy waajal waaye ñu gën a yokkaat wàccaay yi gën a takkaat laxasaay jëm si bis bi nga xam ni kenn ku ne kuy xool internet bi yaa ngi koy gis gars yi di ko publier di si woo mbokki taalibe yi kon nag ñii di si woote moom ku fi ñëw daa war a fekk ñu nekk si feeñ si maanaam boo ko ñëw xam ne ñii di nekk def jox nañ ko yitte ndax bis la boo xam ne yàgg nañ ko amal si daara ji waaye nag dañ ko war a gën a feddaliwaat ginnaaw bi ñu joxee ndigal ci sëriñ bi ñu jotee ndigal ci sëriñ bu taxaw kon nañ xam ne kenn ku ne si ñun maanaam amul benn sañ-sañ bi wuute bis boobu waxuma laa si yéex a teew gi rek nañ ko jàppee bàkkaar si ñun waaye wuute gi moom dafa ëpp kon comme dimanche la te gisoon nañu ni alxames li ñu ko doon def daan na tax ñu bari bi ko di fekkee kon dugal si yërmande def ko dimanche nañ ko jaayante bu baax a baax incha allah mbooleem mbokki taalibe bi yëpp waa daara ji ni ñu ko waxee bu dimanche ñu fexe fee jullee tàkkusaan ñi nga xam ne ñoo war a waajal barab incha allah balaa 4 heures lépp war naa fekk wàccaay bi noppi ni ko suñu mbokk taalibe nekk Touba defee muy waa Hizbut Tarqiyyah nga xam ni kuy xool seen i jotaay 14 heures daanaka day fekk lépp yem wala ñuy toog bu sëriñ bi di ñëw sax dina fekk kuréel gi mat ba ñu toog di ko xaar sëriñ bi bu toogee rek dañuy daaj fas dégg kon ñun tamit foofu la ñu war a nekk ñun ñëpp nañu jullee tàkkusaan toog xaar fulk bi bu ñëwee ñu tàmbali ñaan kon sëñ Moustapha ñu ngi leen soññ bu baax ak conservatoire ñu bàyyi ko xel ak ku si mel ñoom seen góor a wàccaay yëpp incha allah ñu def si yitte bu baax xam naa lu mel ni suba wala samedi si Mor Kara ñu fexe fee daje bu ko defee ñu xool jotaay bi naka lay tëddee ak naka la koy wàccaay ndax daal war nañ ko waajal koo xam ku fi teew dina xam ni jotaay bi wute naa jotaay yu weesu woon te loolu moo yittee liggéey bi fépp fu ñu toll rek war nañoo xam ni am na soppi waaye am na ay jéego loolu nag si wàccaay yeeg doxin yeeg lépp da see war a dégg kon ñoo ngi soog ñëpp ñu bàyyi ko xel rawatina itam li nga xam ne mooy ñoŋal jotaay bi ndax ku ne xam na ni ku fi nekk ba waxtu toog waaw am yoo xam dina fi war kala sëñ Mataar gi ku leen duus la ba ndogu jot moom daanaka faaw nga am noo def ak ñoom kon ñu ciy soññ mbokk taalibe yi wala biir yi nga xam ne waa finance lancé woon nañ képp koo xam ne gisee ko waa finance nga fexe see def yitte nga gis ak ñoom ba li nga xam ne mooy ñoŋal jotaay bi mu mën a mat incha allah kon xam naa ne foofu la ñuy wàccee kàddu yi solo yi moom mel na ni waa solo ñoom waajal na seen bopp ñoom la ñu gisee nii moom daa mel ni ñoom noppi nañ kon waa audiovisuel waaw ñoom daa mel ni moom noppi nañ waa lumière tamit ñoom gis nañ ci daara ji mel kon ñu ngi si wàccaay kon li des rek mooy taaral yi nga xam ne boo xam ne dañ koy def si daara jeeg yooyu njot naa ne samedi incha allah lépp dina mat kon ñi soññ rek ñooy waa culturel ak waa conservatoire nañ xam ne kon ñoom ñoo des ñu def yitte bi incha allah ba lépp lu ñoŋal jotaay bi rek ñu def si yitte boo ko fi teew maanaam jotaay bi mu bañ a wuuteeg jotaay bi nga xam ne mooy am Touba si kanam si mu taxaw li ma ko waxee keroog rek nañ jàpp ne sëriñ baa ngi suñu biir di ànd ak ñun jotaay loolu buñ ko defee suñu xel rek lépp lu ko war a nekk dina fi nekk incha allah kon xam naa ne dañuy wàcce foofu kàddu yi boo ko defee ñu def ñaan dem yëkkati jotaay bi suba yaakaar naa ne war nañ fee daje si wàccaay ba tey ak samedi bi yëpp incha allah xam naa màggul si changement bi tamit altine la waaye jombul dinañ si jokk ak waa culturel ba xam naka lañ siy doxee lu si mënti am rek dinañ ko yaatal ci daara yi xëy na altine la waaye bis buñ koy waajal rek incha allah dinañ ko wax si daara yi boo ko defee ñu jàppale ko asalaamaaleykum wa rahmatulah. amul noppalu amul dallu nañ takkaat laxasaa yi parce que ñu jublu suñu liggéey daara ji ni mu ko bëggee tabax ko mu dem ci kaw def ko institut bu mag di fi jàngale alquran ñu fi mokkale alquran di fi mokkale ay xadis chaque at ñu fi def conférence yu mag ñu fi tare ay kaamil loolu mooy suñu yéene mooy suñu bëgg-bëgg kon nañ si def passif